Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk déglukat yi daleen nag jàmm ñeent fukki milliards ak juróom-ñaar moom de la ñu gis ne moom la Aïda Ndiongue nga am ci ay compte bancaire yoo xam ne moom moo ko ubbil boppam wala boog ay kërub liggéeykaay yoo xam ne moom moo ko jiitee tey jii loolu nag moom mooy ay di jàmbat ci biir cuglikaay yi cuglikaay bii di Sud Quotidien ne Aïda Ndiongue koppar gi nga xam ne nag moom la am ci biir banque yi jéggi na dayoo cuglikaay bii di Sud Quotidien ne démb procureur de la République moom moo daal di nag fësal li ni mel ginnaaw ba mu doon dajeeg ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi Serigne Bassirou Gueye moom nag démb daal di ne ñëwaat benn par benn ci koppar gi nga xam ne moom la ñu jëlee ci ay banque fi nga xam ne nag moom mooy ci biir réew mi ma ngay xam le ne ci ñeent fukki milliards ak juróom-ñaar yooyu am na yoo xam ne xaalis la yeneen ñi nag ay takkaay la mu nekk or wala boog mu nekk jamaa cuglikaay bi di Sud Quotidien ne lii nag moom mooy faf ndaxte xaalis bi nga xam ne moom la kii di Aïda Ndiongue am bëri na torop sax ndaxte procureur de la République dem na bay wax ne koppar goog nga xam ne nag moom la Aïda Ndiongue am mën nga ci diirub téeméeri at di ci yàq bés bu yàlla sàkk lu weesu nag 1 million cuglikaay bi di Sud Quotidien ne démb kàddu yi ni mel nag moom la procureur daal di fësal ci biir cuglikaay bi di Le Quotidien ñu ngi ñi xamal ne démb procureur bàyyiwul dara ki nga xam ne nag moom mooy Aïda Ndiongue ndaxte ñëwaat na ci l'enquête yi nga xam ne nag def nañu ko jëmale ko ci wàllu soxna soosu ak tamit koppar gu takku gi nga xam ne nag moom la ñu fekk ci moom cuglikaay bi di Le Quotidien ne boo jëlee sax koppar gi ñuy wax nag ne moom la soxna Aïda Ndiongue daal di am ci ay compte loolu de mën nañu ko méngale sax ak budget bu ministère de l'intérieur bu atum 2013 cuglikaay bi Direct Info ne kii di Aïda Ndiongue kay am na xaalis torop sax wante nag Babacar Gueye bu parti démocratique sénégalais moom nag ma ngay xamle ci biir cuglikaay bii di enquête ne nag képp koo xam ne da nga am xaalis rek waru ñoo mun a wax nag ne da nga sàcc li ni mel moom nee na fu mu nekk ni nag Aïda Ndiongue waru gu ñoo wax nag ne koppar goog nga xam ne nag moom la am yëpp daf koo luubal mën na am sax am na ci loo xam ne moom moo ko moomal boppam cuglikaay bi di L'Observateur nañu sax ay avocat wu Aïda Ndiongue démb daal di nañu yëkkati seen kàddu di naqarlu nag naka la procureur daal di doxalee ndaxte ñoom nee nañu nag dafa daal di jalgati lépp lu jublu nag ci wàllu secret d'instruction loolu sax moom moo tax ba ci biir cuglikaay bi di L'Observateur maître Mbaye Jacques Ndiaye bokk nag ci kenn ci nga xam ne ñoom ñooy layal kii di Aïda Ndiongue moom ma ngay woo conseil supérieur de la magistrature ngir nag mu dakkal nag nii nga xam ne moom la procureur di jëfee maître Mbaye Jacques Ndiaye moomu sax cuglikaay bi di L'As mi ngi ñuy xamal ne ñoom dinañu jokkoo ak taskatu xibaar yi ci fan yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal ngir ñoom it ñëwaat nag ci mbirum ki nga xam ne moom mooy Aïda Ndiongue li am ba des daal cuglikaay bi di L'As mi ngi ñuy xamal ne Aïda moom koppar gi nga xam ne nag moom la am jéggi na dayo ñu wax ak cuglikaay bii di Le Soleil ci ndaje bi nga xam ne nag amoon na démb ci diggante njiitu réew bi di Macky Sall ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngatu ci liggéeyub tasub xibaar cuglikaay bii di Le Soleil mi ngi ñuy xamal ne Macky Sall nag da doon présenté ay vœux ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu média foofu sax la leen daal di woowee ngir ñu jàppale ko nag ci coppite yu bëri yi nga xam ne moom la bëgg a indi fii ci biir réew mi Macky Sall cuglikaay bii di Le Soleil mi ngi ñuy xamal ne moom ànd na ngir ñu daal di adopté ci Assemblée nationale lépp lu jublu nag ci wàllu code de la presse wante ci wàllu ndaje googu nga xam ne démb lañu ko doon amal cuglikaay bi di enquête mi ngi ñuy wax ne ñenn ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiitee ay groupe de presse de dafa mel ni ne ñoom lànk nañu carré ne duñu bokk ci wàllu ndaje googu cuglikaay bi di enquête mi ngi ñuy xamal ne ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu presse en ligne ñoom de bokkuñu ci ndaje boobu ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo nekk ci wàllu presse étrangère bokkuñu ci ndaje boobu ak tamit waa Synpics ndaxte nee nañu daal nañu tëralee ndaje boobu ñoom ànduñu ci rax ci dolli dañ leen ko yéex a yëgal loolu sax moom moo tax ñu lànk carré ne duñu ko teewee am na ay coppite nag yu Anna Semou Faye daal di amal ci wàllu commissariat centraux yi nekk fii ci biir Dakar Guédiawaye ak Thiès cuglikaay bii di Libération ma ngi ci yokk di wax ne ca division des investigations criminelles ak tamit sûreté urbaine foofu yëpp nag Anna Semou Faye daal dina fay indi ay coppite wàllu tàggat yaram nañu koy jeexalee stade yéenekaay ak cuglikaay bii di waa sport ñu ngay ñëwaat ci jongante bi nar a am ci diggante PSG ak Nantes di ñu xamal nag ne Djilambo Dji moom moo nar a jàkkaarloo ak Zlatan Ibrahimovic ci wàllu lamb cuglikaay bii di sunu lamb ña ngay dalal Bécaye Mbaye moom mi nga xam ne nag moom mooy présenté émission Bantamba ci 2STV ma ngay ñëwaat nag ci combat bi ñuy xaar ci diggante Eumeu Sène ak Modou Lo moom nag la mu gis moom mooy ne Modou Lo ab combat bu dangereux nag la am te it ki nga xam ne it moom mooy Eumeu Sène na moytu bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Modou Lo ndaxte moom saa su ne su fekkente ne nag day daje ak ñi nga xam ne la ñuy tuddee ay poids lourd daf leen di sonal kon nag ki nga xam ne moom mooy Bécaye Mbaye ci wàllu combat boobu nee na nag ragal na ne
daal xeex bu métti dina ci am ragal na it ne suñu maytuwulee combat boobu moom ci ab kawo lay jeexee li am ba des daal moom mooy ne combat boobu moom la mu ca gëm moom mooy ne du yomb ci ki nga xam ne moom mooy Modou Lo li moo nekkoon mbokk déglukat yi li gën a fës ci biir ëcculikaay yi ñu leen di ñaanal njeexteelu ay bés jàmm